jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi tey ma ñëw àndil la couleur yi nan la tudd ci langue italiano incha allahu taala verte jaune rouge bleu ak yeneen couleur yi nan la tudd ci langue bii di langue italiano moom laa la àndil ci vidéo bi incha allahu taala booy tukki yow na nga bàyyi ba man diñ ci jëli lu mën a xew ca feneen dina tax nga mën xam ne kii nu ñeneen foofu man nga faa gis lu yokku sa xamee te tukki yow booy tukki yow couleur bi nga xamante ne moom laa lay njëkk àndil mooy bianco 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 li muy tekki mooy weex lu weex li mu tudd mooy bianco mais nag dafa am benn taxaw seetlu bu ma bëgg a def muy lan muy couleur yi wala boog li adjectif yi di colori les adjectifs de couleur ku ne xam na ne adjectif dafay changer c'est-à-dire dafay changer mën naa changer en nombre mën naa changer aussi en genre su ma nee genre li muy tekki mooy masculin wala féminin su ma nee nombre li muy tekki mooy singulier wala pluriel c'est-à-dire bu fekkee bianco da nga koo jëmale ci lu jigéen doo waxati bianco mais li ngay wax mooy bianca bu fekkee da nga ko jëmale ci lu góor ngay wax bianco mais bu fekkee da nga koo jëmale ci lu jigéen li ngay wax mooy bianca loolu moo tax ngeen di def ak ngeen war di def attention bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy adjectif bi di la wax yu bari ci adjectif de couleur yi nga xamante ne moom laa di jox ci leçon bii nii dafay changer dafay dépendre ci li ngay waxal ba xam lu góore la wala lu jigéen la wala lu benn la wala lu ñaare la je pense que ne mën nañoo continuer loolu benn taxaw seetlu la boo xamante ne dama ko defoon ma di la fàttali ne couleur bu weex ni mu tudd ci langue italienne mooy bianco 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 ma jox la exemple ne la lo sposo era vestito di bianco lo sposo era vestito di bianco lo sposo era vestito di bianco li muy tekki mooy jëkkër ji lo sposo baatu lo sposo li muy tekki mooy jëkkër ji bu fekkoon la sposa maanaam li muy tekki mooy jabar ji c'est-à-dire seet bi mu ne lo sposo c'est-à-dire ki nga xamante ne moom lañ may soxna muy ku góor di jëkkër ji era vestito di bianco yëre yi nga xamante ne moom la soloon yëre yu weex la deuxième couleur bi xam naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko mooy nero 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 li muy tekki mooy ñuul wala ci français mooy noir ma jox la exemple ne la hai il colletto della camicia nero hai il colletto della camicia nero c'est-à-dire il colletto della camicia li muy tekki mooy sa baatu chemise ni mu tudd ci langue italienne mooy colletto della camicia ma ne la hai il colletto della camicia nero c'est-à-dire sa baatu chemise bi dafa ñuul rosso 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 li muy tekki mooy xonq mais nag da ngeen di def attention entre rosso ak rosa bu ci nekk incha allah naa la ko expliquer mais rosso li muy tekki maanaam mooy xonq ci français mooy rouge ma jox la exemple ne la sei rosso come un peperone sei rosso come un peperone loolu nag tubaab yi ñoo koy tooñantee seen biir wala ñu ci xasante seen biir naan sei rosso come un peperone maanaam danga xonq ba mel ni kaani salaat baatu peperone li muy tekki mooy kaani salaat mais nag baat boobu noonu del def attention bu baax a baax parce que am na tubaab yoo xamante ne boo leen ko waxee rek mën nañoo gis seen bopp giallo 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 li muy tekki mooy jaune c'est-à-dire couleur bu jaune mooy tekki giallo ci langue italiano ma jox la exemple quella macchina gialla è mia quella macchina gialla è mia quella macchina gialla è mia c'est-à-dire oto bu jaune bene quella macchina quella boobu noonu ab pronome dimostrativo la perché dimostra una cosa nello spazio e la cosa che sta nello spazio non è nient'altro che la macchina c'est-à-dire quella boobu noonu ab pronome dimostrativo la maanaam dafay wone quella oto quella xoolee yaa ngi comprendre mais nag boo ne quella macchina li muy tekk mooy oto bee mais léegi boo ne quella macchina gialla mooy oto bu jaune bee
è mia maanaam man maa ko moom c'est-à-dire sama bos la ma tënkal la ko quella macchina gialla è mia oto bu jaune bee man maa ko moom marrone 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 li muy tekki wala couleur boobu mooy lu chocolat ci langue italiano mooy marrone ci français su mu jumut mooy marron mais ci italiano mooy marrone ma jox la exemple ne la Luigi ha una camicia marrone Luigi ha una camicia marrone Luigi ha una camicia marrone c'est-à-dire Luigi am na una camicia benn chemise boo xamante ne marrone dafa chocolat azzurro je pense que ni yéen a ngi koy dégg léeg-léeg ngeen dégg bleu léeg-léeg ngeen dégg bleu léeg-léeg ngeen dégg azzurro c'est la même chose am na différence rek boo xamante ne moo ci nekk mais lépp daal couleur bu bleu la azzurro li muy tekki mooy bleu ma jox la exemple ne la il mio cugino ha gli occhi azzurri il mio cugino ha gli occhi azzurri c'est-à-dire il mio cugino sama jarbaat bi ha gli occhi azzurri bëtam yi dafa bleu celeste nag moo bleu rek booy seet daanaka bleu la mais différence mooy lan mooy celeste mooy couleur bi nga xamante ne moom la asamaan bi yor bleu bi nga xamante ne mooy bleu ciel mooy celeste ma jox la exemple ne la il mio compagno di classe ha gli occhi celesti il mio compagno di classe ha gli occhi celesti c'est-à-dire il mio compagno di classe li muy tekk mooy ki nga xamante ne moom laa bokkal classe ha gli occhi celesti bëtam yi dafa bleu kastaani li muy tekk mooy couleur bii nii je pense que ne moom xaw ma nan laa koy définir ci wolof mais comme que gis ngeen image bi couleuru karaw gii ngeen di gis ndaw si yor ko mooy couleur bu kastaani après nga per favore ngeen bindal ma ci commentaire yi nan lañ koy waxee ci wolof ma jox la exemple ne la fidanzata di Marco ha i capelli castani la fidanzata di Marco ha i capelli castani c'est-à-dire la fidanzata di Marco ki nga xamante ne mooy gelu Marco bi ha i capelli castani karawam gi dafa chocolat wala boog mooy karaw gi nga xamante ne moom laa leen woon sànq rek ci image yi biondo bu fekkee miin nga tubaab yi je pense que ni yàgg ngaa dégg ñuy wax couleur bii di couleur biondo nag booy seet day doon couleur boo xamante ne mën na nekk weex boo xamante ne dafay xaw a jaxasoo ak ñuul mais weex bi dafay sàcc tuuti jaune nag je pense que ne mooy couleur bii nga xamante ne moom laa leen defal fii nii couleur bii nii mooy couleur bu biondo ma jox la exemple ne la ragazzi stamattina mentre andavo a scuola ho incontrato una bella bionda. Ragazzi, stamattina mentre andavo a scuola ho incontrato una bella bionda. li muy tekki mooy ragazzi rek li muy tekki mooy sama gaay yi nga toog ak say xarit ne la ragazzi mais bu fekkee jigéen la nag dafa toog ak ay moroomi jigéenam bëgg a wax sama xaw ma nan la ko jigéen ñi di waxee noonu nag sama gaay yi mën na ne ragazze mais bu fekkee góor la ragazzi lay wax mu ne stamattina tey ci suba mentre andavo a scuola bi may dem école ho incontrato daje naa ak una bella bionda ak ndaw soo xamante ne couleuru ndaw su rafet soo xamante ne karaw gi couleur bi ma leen woon sànq moom la yor maanaam muy couleur bi nga xamante ne weex lay doon bu jaxasoo ak ñuul viola mooy couleur bu violet mooy couleur bii ngeen gis ma defal leen ci image bi ma jox la exemple ne la l'altro ieri ho comprato una bella maglia viola l'altro ieri ho comprato una bella maglia viola c'est-à-dire l'altro ieri barki démb ho comprato jënd naa una bella maglia mayo boo xamante ne baatu maglia li muy tekki mooy mayo yi nga xamante ne moom la joueur yi di sol bu ñuy fubal ni mu tudd ci langue italiano mooy maglia c'est-à-dire l'altro ieri ho comprato una bella maglia viola maanaam barki démb jënd naa mayo bu violet bu rafet arancione li muy tekki mooy orange couleur bu orange mooy tekki arancione mais waxuma nag fruit bi mais couleur bi ci boppam moo tudd arancione
ma jox la exemple ne la l'arancione è il mio colore preferito. L'arancione è il mio colore preferito, c'est-à-dire orange wala boog couleur bu orange mooy sama couleur préférée. Grigio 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 li muy tekki rek mooy gris wala boog couleur bi nga xamante ne moom laa la defal fii. ma jox la exemple ne la il grigio è tornato di moda. Il grigio è tornato di moda, c'est-à-dire il grigio couleur bu gris è tornato di moda, c'est-à-dire dafa xewaat boo déggee ñu naan la tornato di moda maanaam mooy dafa xewaat. beneen couleur bi nag dafa xaw a particulière moo tax ma yéex koo andi muy couleur bu rosa ñu bari dañuy def différence entre rosso ak rosa. couleur bii nii mooy rosso, couleur bii nii mooy rosa. ngeen def ci attention bu baax a baax parce que bu fekkee rosso benn S lañ koy bindee même bu fekkee dafay changer sax parce que adjectif la bu fekkee dafay nekk rossa niñ koy prononcer dafay changer ngeen di ci bàyyi xel bu baax a baax. ma jox la exemple quest'anno va di moda il rosa. Quest'anno va di moda il rosa. Quest'anno va di moda il rosa, c'est-à-dire quest'anno at bii nii va di moda il rosa mooy li ma la waxoon sànq rek maanaam mooy rose bi dafa xewaat c'est-à-dire dafa beesaat nit ñi dañ koo tànnaat nit ñi dañ koo gënoon a bëgg dañ koo gën a dafa xewaat daal voilà je pense que ne boobu mooy terme bu exact bi. lii mooy li nga xamante ne moom laa leen andiloon tey ci couleur yi nga xamante ne moo gën a fës ci couleur yi ñuy utiliser ci langue italiano. je ne sais pas ba xam am na bu ma fàtte wala déet bu fekkee am na ko per favore mën nga ma ko signaler ci commentaire yi. grazie mille. doo xam fu dëgg neexee del tukki yow booy tukki yow na nga bàyyi ba man diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen dina tax nga mën xam ne kii nu ñeneen foofu man nga faa gis lu yokku sa xamee del tukki yow booy tukki yow